faa dugg sax ba yor ngànnaay man te defe naa ki moom bërëb ba wax na ko mus ma faa dugg ba yor ngànnaay rawatina ma fay dugg di yor ñaari ngànnaay xanaa kay ku bëgg a menacer nit benn gànnaay jot na benn pistolet doy na mel ni ku nekk Far West jamono ñoom Tex Willer kon loolu defe naa amul sénégalais boo xam ne mun na dugg ci boppam may laaj nag sénégalais yi ndax jàpp nañ ni ku mel ni man nga xam ne bokk naa ci ñu ñuy gën a rëbb fii Sénégal li nguur gën a rëbb Sénégal dinaa dem cib kër boo xam ne wéetuma fa ak nit waaye nu mu tuuti tuuti juróom benn nit a ngi foofu ci biir kër gi te kër gi du étage du dara benn rez-de-chaussée bu ndaw la nu mu gën saa bëri 4 pièces moo fa nekk fekk fa nit ak jabaram ak seeni doom ak seeni employé caméra de surveillance nekk fa ci couloir yi ma ñëw di fa siif nit benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon loolu est-ce que xel mun na koo nangu ba tax nag li ma bëgg a wax Sénégalais yi mooy lii ab complot la ab complot la boo xam ne ki ko suuxat te du kenn ku dul Macky Sall moom ci boppam du koo xam ne ci ay méthodes yu muy utiliser ñeme naa jàmmarloog ñi nga xam ne adversaire am ci xeex boo xam ne à arme égale la moom arme non conventionnelle rek la xam xeex la boo xam ne walla complot la boo xam ne lañ cay jublu ñoom mooy fexe ba réew mi situation bi mu ci toll ci wàllu koom-koom ci wàllu ndóol ci wàllu feebar ak ay dëj yu dul jeex ngir gestion bu bon bi ñu gérer feebar bi ci wàllu ay deal yu ay nit di def ci kaw sénégalais yi loolu lépp ñu fexe ba complot bi mun koo muur ba sénégalais yi